maanaam seen ndimbal ci man bi rek laa yaakaar. alhamdulillahi rabbil alamin ndax sama yéene day alhamdu huwa matxun bi kulli kamalin wala yastahiquhu ala alxaqiqati xayrullahi saa su ne rabbil alamin wa rabbuhum wa sayyiduhum wa malikuhum wasli ahwalihim xaalan wa maalan fadlan minhu la wujuban alayhi arrahmani rahmatu ama li ibadi lmuminina walkafirina fi dunya arrahimi rahmatu xaas li ibadi lmuminina fi alaxar maliki yawmi ddin anta maliku li yawmi allazi la yanfau fi ila ddin ay yawmi alaxar iyyaka na'budu ay laka na'budu wa iyyaka nasta'inu ay natlubu minka al-awna ihdina sirata al-mustaqim ay fahna ma'a sirata al-mustaqim tariqatu al-ilmi wal huda la tariqa al-jahli wal hawa sirata allazina an'amta alayhim ay fahna ma'a bi kamal al-iman kamal al-anbiya wal awliya غير المحظوظ عليهم كاليهود والنصارى ولا الضالين إقام أدلهم الله أنت هدى إلى طريق الضلالة أمين يا رحمن يا رحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد رسول الله سيد أهل الدنيا وأهل الآخر وعلى آله وأصحابه وأثناء قديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk taalibe yi ginnaaw bu nu santaate yàlla sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne bi qudratihi wa iradatihi lépp lu am ci la amee di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne min ajlihi ci lépp lu mu bind màggal koo tax ay danu bind ngir moom bind ko ngir boppam sàkku ni ci moom sàkk ko ci boppam ñu ngi julli ci moom ak kuy saabaam ak asna xadimihi ak mbooleem mbokk boppam ya ñoo ngi ñaan yàlla daal suñu nuyoo bii fekk leen ci jàmm ñu nuyoo lislaam bii ñu nga assalaam wal rahma wal baraka yaan yàlla defal na ko ci barke Cheikh Ahmadul Khadim dolli na ko ñu ciy jiital Cheikh Mahamadul Muntaxa di ki teg sëñ Cheikh Mbacke ak mboolem njabootu sëñ Saliou Mbacke gépp ñuy sëñ Saal ndigal ñuy jëw ñu cant gi xam ngeen ni émission cant gii moom mi koy jiite ñoo ngi koy jiital ci nuyoo bi ak rakkam yeeg njabootu Cheikh Béthio gépp soxnaam yi ak doomam yi ak taalibeem yi di bënn dolli ko waxtaane waat ci sukkur cant gii nga nekkoon rek te xam ngeen ne ay zikr wa sukkur maxaw naa ni sikar ak sukkur day lenn képp te xeeti jaamu yàlla yëpp mu féete kaw ñu di ko fas yéene fan yemoon ci Serigne Béthio ñi nga xam ne moom la Serigne Saliou dogal mu di ko wooteel di jëme ci moom ba di gindi ci mbooloo mu ki xam ne nu mu toll kenn xamul nu mu toll wooteem du rëy bii moom Cheikh Béthio ak sawaram gi ne ko dinaa woote adduna gépp dinaa woote Europe Asie Amérique réew mépp mu wër ko fu ne mu wootee fa ngir wane Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke mii Serigne Touba feeñal boppam ci moom te def ko muy jëmmam def ko mu di liggéeykatam def ko muy kii mottali yéeneem mu woot ndi ñëpp jëme leen ci moom ñoo ngi ñaan daal ci barkeb Cheikhina Ahmadou Khadim yàlla dolli ko leer te dolli na koo fayal loolu sax ay waxin la rek waaye lii may wax nag ku xam lislaam xam nga ne wa man ahsanu qawla mimman daha ila llahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin kan moo gën a rafet jëf ku gën a rafetal ku woote jëme ci yàlla tey jëf jëma amalan salihan te wa qaala innani min al muslimina joxe boppam ba mu jeex tàkk moom Cheikh Béthio te muslim weesuwul ku jébbulu tey wommatu ki ndigalal kam jox boppam jox ko léppam te bañ caa googu dara ba ko mu gënal ko lépp sallallahu alayhi wa sallam a ngi wax ne man dalla ala al xayri fa lahu ajru faa'ilihi ma ngi wax ne kuy tegtale aw yiw muy wane Serigne Saliou doon gi mu doon Serigne Touba nekk gi mu fi nekkal yàllaa ko yonentam nee na ku koy def ku ne na nga xam ne lépp lu ci waay jëriñoo ca loola bu ko nangoo rek yàlla dana la ca fay man daa ilal huda kaana lahu min al ajri misla ujura man tabi'ahum ku woote jëme ci njub te xam ngeen ne ak njub de
mooy sëriñ bi rek te bindoon yàlla yi subal jinnu falatanaamu alal lahi bi hudal anam wala yu kamaal la daf ne woon yéen a ngi ci ginne malaaka bu leen nelaw xam leen ne njubug mbindeef yi nekkul ci loxol kenn ko du sëriñ Tuubaa moo tax man daa ila huda kaana lahu min al ajri misla ujuri man tabi'ahum képp ku ko ci topp yàlla dana la fay yool ba fay waaye fay Cheikh Béthio fayaat la ku de keneen ku ne kum fayaale Cheikh Béthio te du wàññi sa yool ba dara kii nga xam ne moo ne laxat ba daali kaw nu hudaali bi laa jidaali sama riwaay amul werante nee na ma ak njubug mbindeef yi sama loxo la ne ki man la yàlla jëriñe mbindeef yi kay woote jëme ci moom kan moo gën a mën a rafetal kooku loolu la rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam man ahsanu qawla kan moo gën a mën a rafet wax kuy wax yàlla di woote jëme ci moom moo tax dana am seen yool ya laa yanqusu saalika min ujuurihim shay'an te du wàññi seen yool ya dara te yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam daana wax ne alaa axbirukum bi xayri ahmaalikum yéen du ma leen tegtal li gën ci seeni jëf wa askaaha inda malikikum te gën caa sell gën caa teey gën caa am njariñ ci yéen ca yàlla wa arfamuha fi darajaatikum te gën mën a may daraja kenn ku koy def kon ne da nga am daraja kenn du amul la ko sëriñ saa yu xooloon ba mu yàgg mu ne ko fi ñu toll yoon wi kenn ëppatu la ki daraja wa xayrun lakum min anfaaqi zahabi wal fiddati gën ci yéen dépassé alal yi ay woor ak wurus ak xaalis alal lu mu mën a toll ñu ne ko kay mu ne waan tar ko udduwakum fa tadribu naaqahum fa yadribu ahnaaqakum ngeen yori jaasi nekki noonu yàlla yi jihaad ak ni mu toll ci lislaam ñu leen di rey di bënn seen biir yi ngeen di bënn seen i biir di leen rey ñu ne ko kay yaa rasulullahi bëggoon nañ nga xamal noonu loolu de xaaloo balaa yaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi ne le xaaloo zikrullahi wax naa leen ne a zikru wa sukru maxrunaani lisaanu zikri la sëñ Tuubaa min baxdi sukri nee na si karam yëpp moom sëriñ Tuubaa da koy jiital ak kent te billaay ku dem ci barabu sëñ Saal Ndigal bee da nga xam ne ku nu gën a si kar amul de ndax afdalu zikri yi sëñ Tuubaa tudd ko mooy ngën ji luy tudd yàlla ndax boo ko tuddee yaa ngi tuddaale mbooleem nitu yàlla yi sëñ Tuubaa képp ngay tudd yàlla tudd yonent bi tudd ahlu laay yëpp nga tudd ci tudd gi nga koy tudd moo tax rasulaay ba muy wax ne ñu aju ci moom a gën ku dul ñoom dañ koo wax ne ko yaa rasulullah ñoom saxaaba yi te it nee na leen anbiyaaw yeeg suhadaaw yi it Maas ibnu Jabal la koy wax ñu soloo ko ci moom mu wax ne wa yaxbitu anbiyaa wa suhadaa yawmal qiyaam bi makaanatihim minallaahi azza wa jalla neen te boobu àllëgee anbiyaaw yeeg suhadaaw yi dañ leen di ñee ci wàccuwaay ba leen yàlla jox ca boppam ñoom nitu Sëriñ Tuubaa yi Omar ibnu Xattaab ca njàmbaar ga ne ko wa maa ahmalum la'allanaa nuhibbuhum doon wax lu ñu defal yàlla ñoom murid yi ñu roy leen ci ba bu ëllëgee ñu bokk ak ñoom wàccuwaay bii ngay wax rasulullaay daf leen a tontu keroog ne leen xawmun yattahabbuuna dañuy ñu bëggante bëggalante wun de dañoo bëggante ñu ne waxoon naa leen ci waxtaan wee weesu na sëriñ Saaliw woo ma ne ñaar bu mu bëggantee te yàlla tax kenn ku ne mën naa ko morom ji yaa anaa lii mu ne Cheikh Béthio yaay man maa yow sëñ Béthio ne ma yow sëñ Jibril xanaa xamoo ne képp ku la bëgg ma gisee bëgg ma ku la bañ ma gisee bañ ma ku ma bëgg bu la gisee bëgg la ku ma bañ bu la gisee bañ la yaay man maa yow bis ba ko sëriñ Saliou Mbackeganisee ki genatu max waat sa taaliba yi ma yëpp fekk ko te bis ba ca biir mbooloo ma la ko doon wax moom Cheikh Béthio kon ñaar ñu bëggante te yàlla tax yonent bi ne dañuy bëggante te yàlla rek tax min xayra arxaamin baynahum wala am waaye taatunaha baynahum duñu bëggante ngir alal duñu bëggante ngir alal yi ñuy jokkalante duñu bëggante ngir meen duñu bëggante ngir geño saxaaba yi ne tekk mu ne wallaahi giñ naa man xayru xalqullaahi ne inna wujuhum la nooru seen xar kanam yi yowmal jumaat akbar ñoom taalibé Sëriñ Tuubaa yi kanoon wàccu la si yuhibbu ni yab yaddu yoma wujuhu shuhadaa tab yadu shuhadaa yi di seen xar kanam yi na muy weexee yowmal jumaat akbar képp ku ma soppoon sa xar kanam noonu lay mel mu ne leen bu boobaa ñoom day anbiyaa yeeg shuhadaa yi dañ leen di ñee bëggantewul ngir meen bëggantewul ngir geño wallahi inna wujuhum la nuur seen xar kanam yi day mel ne làmp ndax leer ca penc ma waxum la àla manaabira min nóori yàlla day liggéey lu mel ne ay turbine min bar xam ngeen ko élimaan buy xutba ni muy kawee nit ñi al manaabira min nóori ay manaabir lañ leen fay defal ca penc ma ñu ne tekk mu ne leen ñoom Sëriñ Tuubaa waaye këram yi day laa yaxaafuuna isaa xaafa naas wala am yaxsanuuna isaa xasuna naas ala inna awliyaa allahi
laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun mu ne leen ñoom bu yomal jumaat akbaree bu nit ñi tiit duñ tiit bu nit ñi jàq duñ jàq tekki aaya alquran bii ne ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun saxaaba yi la wax ne min nuxootihim bokk nag seen mandarga ya yurusuuna julaasoom bi kaamilu zikri nee na seenu jotaay la tax mu wutewut bépp jotaay dañuy tudd ka nga xam ne mooy kaamilu zikri sëñ Tuubaa ne lu waay jàpp ci lislaam te du man ab jukki nga jàppoon waaye man Sëriñ Tuubaa may kaamil bi képp ko waay mën a àndal ci lislaam rek ab jukki nga àndal waaye may kaamil bi man sëñ Bàmba loolu Sëriñ Tuubaa waxoon Rasulullaay wax ko war naa tax képp ku bokk ci ñun képp ku bokkul ci ñun te jullit xam ne kii mooy lépp mooy Sëriñ Tuubaa mooy ñëpp mooy fépp loolu nag moo tax xayru xalqulaahi di wax ne ma zikrullaahi lahu fadlun azim nee na sikkar mooy sant rek nga ne yu mag yu rëy nekk na ci kon nag cant gaa ngoog ñu xam ne rek moom damaa junjoon ne da koo teg fa ko yàlla teg moom sëñ Saliou muy Serigne Touba mii Cheikh Ibra sëñ Touba waxoon ne joxuma fi lu ma kenn joxul ci yéen ñun ñëpp suñu lépp lañ joxe ku ne mën nga maa ëppale waaye boo joxee sa lépp ma joxe sama lépp am ci ñoo xam ne ñoo la ëppale waaye buñ compee joxe yow nga jël sa lépp nangu koo ñàkk ci yoon wi yaa leen ëppale ki yoon wi moo tax mu ne yéen ñëpp seen lépp ak moom moomu leen dara la wax al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un nee na murid mooy ku moomu dara moomu ko waaye fa ko Cheikh Ibra teg la ko kenn tegul la wax Cheikh Béthio mii fa mu teg Serigne Saliou la ko kenn tegul loolu laa waxoon fa mu ko teg mooy fa mu tegoon boroomam bi ko bind rek la ko teg te mooy xalifatu rabbul arsi majla sifaatihi mooy xalifa bu yàlla yatajalla bihi l-haqqu lil xalqi ataa yaarifuunahu ci moom Serigne Saliou la yàlla doon manifester léppam kattanu yàlla gi boo ko bëggee gis xoolal jëmmi Serigne Saliou ci borom fanweeri daara ak nangam yi te daara ñu ne di suul daanaka bëri ko ceeb fanweeri bëri ngay ceeb ak nangam koy xëy di soor par bis bokkul ak kere jaag laaro jaag saabu ba bokkul ak hôpital ba mu fa tabax ca xel koom téeméeri million nangam bokkul ak yeneen daara yi fanweeri daara ak nangam jëwriñ ak seen ndabi bopp ya ak daara jaag seen ci ñi bopp ya Serigne Saliou Mbacké lii kuy borom xel tey nit te di ko xalaat mooy kan da nga xam ne bokkul ak kenn waaye nun nag doomu aadama yàllaa ko binde ñi ëpp ci ñoom xeluwunu la wax ak sëroom laa yàq xeloon waaye buñ xelu woon kenn du nekk naan sëñ Saliou du kenn wala sëñ Saliou du amul morom fanweeri daara ak nangam daara ji gën a néew lu muy sóor daanaka boog daara yaag dong yaag jëwriñ ya la ñuy togg ca daara ya xaw ma bari góob ceeb fanweeri daara ak nangam par bis ay tonnes par bis yow muy sóor ay fukki kilo nangam bëgg a rey sa bopp di bëgg a jooy guddeeg bëccëg bu ne kii amul morom ngay bëgg a teg ay mel ne ay bakkan la wala ay parpar loola Serigne Béthio da koo teg foofee ko yàlla teg moo tax ma ne da koo jàppe muy boromam jàppe ko muy xayru xalqullaahi mi tax ñu bindunu te waxam ja nga xamante ni yàllaa ko xamal ak jëmmi Serigne Saliou mii muy sant te bëggoon koo yóbbu foofu ci boppam moo ko woon xayru xalqullaahi guddi boon ñu ne ko dan la koy woon sëñ Béthio nett na ko ba tàyyi nee na mu toog fa mu toog toppiku ca karaw bopp ba ca weyu tànk ba jëmmi Serigne Saliou ci nee na mu nekk ko doon woon ci guddi gi ne ko kii yàlla sëñ Saliou la wala Serigne yonent bi la wala sëñ Saliou ñu ne ko sëñ Saliou mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam c'est rasulullahi sëñ Saliou guddi gàmm la ko gént mu taal otoom ba lu mu mën sa gis wala lu ko mën sa géntal day dem ba gis sànq bu teddam ba te moo ne ko da nga gént na la géntal dem wax ko bu ko dëggalee mu daaw di tàmbalee génn di ma ko wax loo baa ñu koy waxtaane moom Serigne Béthio mu ñëw egg fekk ko mu toog te njowaan nga sol yére ba Rasulullaay soloon ba muy soppi ku jëmmi Serigne Saliou ci mu toog ba mu yàgg mu bañ wax ko ci digg mbooloo mi mu ne ko nan dem fee ñu namante ko ñu defaral nu warga ñu di leen attaayaal di naan ay kaas te moom bu la mayun nga wax doo wax de billaay Serigne Saliou moo am xëy ba aka lewet aka bari yërmande aka bari yërmande tey koo xamante ni su waxaarin ba sachatun tax saahu
su waxaarin ku weggu la ku kenn ñëmewut waaye bashashatun taxshaahu bu bëggee nga wax moo lay mooñ ubbil la kanam gi moom Cheikh Saliou ci yërmandeem ja mu jël ko ba koo ubbil wax ji daal di yëkkati mbubb ma ne ko xam bee nga bassin bi sëriñ sa Béthio ne ko waaw Mbàkke ndax lii biig dañ laa gént fa ma toogoon ñu ne dañ may woon xayru xol ma ne tey ji day fekk gént la ko ay yoon te bari na ci mbooloo mi ñuy tudd Cheikh Béthio xamuñu ko defe ne ñoom ñoo ko raw fekk nag gént ne ko ay yoon yu ma nettali dem na bay wax ne ma naari gànnaar yi ñoo gën a nuur Rasulullaay tin ki naari adduna yi naari gànnaar yi la gën a nuróon sëñ Béthio sëriñ Saliou ko nag xàmmee nga bassin bii ne ko waaw Mbàkke ndax bii de leen may woon xayru xalqulaahi ma di ko xool fa ma toogoon ma di ko xool mu soppi ko si jëmm ju màgg ju tedd ji ma laaj ñu ne ma yaay moom mooy yow lan ma wax sëriñ Saliou ne ko na nga jàpp loolu ñu la wax te xam ne looloo am ndax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam day nee na saytaane ñëwu ko ba di ko buboo di feeñu kenn kon ku ko gis moom nga gis kon booy boo jàpp loolu ñu la wax kooku mooy Cheikh Béthio jàppe ko xaadimu rasul te bañ koo jàppe koo xamante nii day doom wala muy lenn lu Sëriñ Tuubaa mi ne wa inni saalihu nag ñëpp xam nañ ne xam-xam la mu jàppe ko jëmmi Sëriñ Tuubaa ja te Sëriñ Tuubaa ne wa inni saalihu waaye wa inni saalihu ki ko jàpp ci xam-xam du bokk ki nga xam ne daa jàpp ne Sëriñ Tuubaa day bind wa inni saalihu rek muy wax joo xamante ni te sa da koo fekk mu ne ko sa bayit woowu da nga ma fekk muy jàng xasaayit ne ko yaa ngi ma fekk ci sa bayit woowee ndax sëñ Béthio daana xasaay li muy gudd lin xaaditil ujóor wal ma saalihu bi tey wal jas bi way nii saalihu laa ci man sëñ Saliou ne ko sa bayit woowu da nga ma fekk di jàng xasi dëkk Rabiul Awwal lii ba ca foofa mu fekk ko ca moom sëñ Béthio mu ne ko sa bayit wi ci nga ma fekk bayitam woowu muy ba inni saalihu sëñ Tuubaa gi si sëñ Saliou di dëggal ni mooma tam ko naan yaawa yow yaay moom mu naan man a sëñ Fallou taxaw fii adduna sépp dégg mu ne maay Sëriñ Tuubaa te kenn weddu ko moo tax xam-xam la bi muy laaj adduna di ñëw di dimbali si bindee fii it la mu waxoon moom Sëriñ Tuubaa ñëpp ko dégg wa tajxali dunya liyal masaaliha qaa'idatan abdan qadiman saaliha adduna ju yàqu ji may defar maa ngi ñaan nga may jox ma ko dinaa ko defar ba mu mel ni muy gën a bone ci jamono yi dinaa ko def muy xëyru samaan man sëñ Bamba waaye nag ma fa def ab dan jaamu bi yàlla boo xam ne dinaa la jaamu goo xam ne jaamu waa kaw ak waa suuf bu ndege woon di ko jéem duñ ko man ba nga bañ a nga rus jaam ñi ci man rus jaam ñi ci moom ndax jaamam goo nga xam ne wali jaalta kulla sahrin la wax fawqa ibadatal wara fi dahri wali jaalta kulla faslin wa sanna fawqa xuyóor ma adamul xasana te nooru daaree ni nee na jaamu yàlla ak weeram boo jëloon jaamu yàlla ak bindeef yëpp teg ko ci balance jaamam googee dana ko wat ñoom bindee fi jamonoom jëpp moom Sëriñ Tuubaa yàlla rusuñu ki moom rus goo xamante nii ñëpp xam na ko mbaa yàlla jaam ñu ba topp leenu njaam ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ñu àndal te di ko liggéeyal kooku mooy Cheikh Béthio xam-xam a koy jàngale xaddim ja xam ngeen ne lim liggéeyal rasulullahi moom Sëriñ Tuubaa te xam abdu ji yàlla sant na ki Sëriñ Tuubaa de chakarani inda jamihi jundihi la wax boo leen kuréelam yàlla regale sant ma man Sëriñ Tuubaa xaddim ji mu liggéey ki rasulullahi liggéey mburéy bii nga xam ne daa wax ne ba rasulullahi kullul anbiya bi xidmati yi liggéey boobee lay puukare woo yomal jumaat akabar anbiya yi rasulullahi sant ko ba santaane saxaabaam yi ñu santale ko moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam saalihu ji nga xam ne mboolem mbindee fi li ñuy jariñoo ci moom ci saalihu ji leen jariñe nga xam ne boo koy sant daarale ko ci saalihu ji yaa ngi sant ki santu aqiqa yaa ngi sant ci xam-xam li war tax ñu di ko sant fu mu toll moom Cheikh Béthio xam-xam bu rëy bii mënu jàngal te xam ne yombut a xam de sëñ Babacar Bousso daa waxoon ne in turidu rida awil fayadaati sir ila saalihi tajid barakaati sayidun taaba asluhu fa taraahu xasanal xuluqi tayibul kalimaati kooka nga xam ne nee na boo bëggee ngërëmal yàlla dawal jublu ko moom Sëriñ Saliou ku bëgg ngërëmal yàlla rek dawal nga xam ne da koo tasaara ci ki bindee fi ki jaarale ko ci seexam bi ne ku jébbul ci moom am ngërëmul yàlla awil faye daati wala nga bëgg ci may suñu borom yi ngëneelam yi sir ila saalihin tajid barakaati barke bii nga xamante ni ki la doon def di ki dindi muy barkeb Sëriñ Saliou xam ne bu daan joxe wala muy ñaan ci barkeb Sëriñ Saliou barke bu ko waxee lépp mat na daanaka tajid barakaati la sëñ Babacar Bousso wax
sayidun taaba asluhu fa tara xasanal xulqi tayyibul kalimaati borom noppi ga nga xamante ni ahla minal xekkami boo jëloon ñi ëpp xam-xam ci kaw suuf jox leen ay micro ñuy waare noppam gee ko gën ci mbindeef yi Sëriñ Saaliw Mbàkke moomee nga xam ne boo jëloon ñi ëpp xekkama ci mbindeef yi dàq waxtaan éloquent ba ak lépp mat ñu am xam-xam bu mat di ko joxe ci xam-xamu diraya tax may waxuma ay riwaaya na muy historien yi nga xam ne ay histoire rek la ñu nettali waxuma loolu de borom xam-xam yu mag yi nga leen micro ñuy waare guddeeg bëccëg noppi Sëriñ Saaliw Mbàkke gee ko gën ci mbindeef yi moo tax sant ko rek ñun ñu jamono teeg moom moon war Rasulullaay dafa waxoon keroog bi aay bi wàccee sooratu Jumaa wa aaxirina minhum lamaa yalhaqu asiisul hakiim zaalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim nga ne lu mag lu rëy lii mu jagleelu aaxirina yi way mujj yi saxaaba yi am benn arab yi toog ci wetu fi nga ko doon waxee aaya bi ne Rasulullaay man humul aaxirina benn arab yi yoo ko laaj Rasulullaay ne ko man humul aaxirin mu ne ko rajulun min haa'ulaa'i booba Salmaan Faarisi a ngi toog ci wetam mu jàpp ci mbaggum Salmaan Faarisi nit ku ñuul la woon ne ni góor yàlla gu mel nii mooy dikki jamono waaye bu dikkee lañ ñay jamonoon teeg moom di am ci yàlla du mën a jàpp ne ci kenn ku fekkiwul jamonoom sëñ Saaliw nenu sëñ Tuubaa nenu ëpp leen yéesu leen gi muñ jàpp leen su ngeen ëppoon da ngeen di ñëw ba dem may doog a dikk bu ngeen yéesoon damay ñëw ba dem ngeen dikk bu leen gi muñ jàppoon da ngeen may fekke weddi ma sëñ Muntaxaa borom xam-xam bu mag bu tedd bi nekk suñu kanam la ñett rek a fi ne borom tawféex a fi ne ak ku ñàkk tawféex ak ku nar a texee di mel na ñu ne ko Mbàkke ku am tawféex mooy ki gëm sëñ Tuubaa fekke ko nangu ko nee na mooy borom tawféex nee na ki ñàkk tawféex mooy ki fekke sëñ Tuubaa góorgóorlu di def lu baax te bàyyi lu bon te it gëmul sëñ Tuubaa ñu nar ko atte ci jëfam waaye kee sëriñ Tuubaa defal loo mënut bokkul ak kii nga xamante ni lim man ki lañ koy atte man sëriñ Tuubaa bu nu ci attee wax naa ko Cheikh Béthio nee naa ko bu nu doon daw min la dun aadama ilaa yawmi yub'asuuna di def lu baax di bàyyi lu bon mun nu kee fàggu lii nu sëriñ Tuubaa fàggul keroog dafa xëy dem wax ko sëñ Saaliw ne ko sëñ ji bi di damaa wax joo xamante ni ak maa dugg Mbàkke nee na bu nu doon daw min la dun aadama ñu may dunduk iblis gi daanaka kàttanal nu musal nu ci lu bon nuy def lu baax ba àdduna tukki mun nu kee fàggu li nu defal sëñ Saaliw ne ko si kuut de moo tax yonent bi ne du mën a jàppandi ci kenn ku fekkewul jamono yi sëriñ Tuubaa li nu sëriñ Tuubaa defal kon duñ ko sant sëñ Béthio li mu ñu jàngal yow mun naa dégg de duñ ko sant moo tax kat aaya bee tax muy wax ca Masaalikul Jinaan te bari nañu fi firi Masaalikul Jinaan de waaye aaya bee tax sëñ Tuubaa di wax ca Masaalikul Jinaan naan wala tuxasis fa la rabbin qad ala bi si taqaddumin bu jël ngëneel yàlla yi di ko jagleel ña jiitu woon fa teg xelaa da ngay réer de boo ko defee réer de isru ba maa wuri fatan ma xara ma xaaba aman xablu wa asura am na mujj ñëw koo xamante nii man ngaa fekk ci moom loo xam ne doo ko gis mukk ca ña ko jiitu woon te lu leen jafe la mën nu ko am loolu Rasulullaay doon lay wax ne du mën a jàpp ne ci kenn ku fekkoo jamonoom la ñuy jamonoonteeg moom di am moom la Sëñ Tuubaa fàttali borom ottalu xat yablu amaamal wabli wal fadlil wabi li laali talli daanaka masay bandang la wax de lu fi jiitu woon waaye waame wi mooma ku bëgg a gaaw a tooy da ngay dem ca waame wi la wax de nee na fatalu xat wu yabdu amaamal wabli waaye wal fadlil wabi laali talli lu waaye jàpp te du man ab jukki la Seexuna Xaadim moomu lim ne ku ma defal loo man ma defal la loo mënut ku ma defal loo mënut ma defal la jomb loolu mooy li Sëñ Muntaxaa wax noonu ki nga xam ne mën nga caa am loola jomb man caa am loo mënut buñ la àttee ki say man-man ku la gën a perte ki ñu perte lan bokk ñu fekk jamonoom nangu ko te topp julli yeeg woor yi te bàyyi fi ku tedd ki liggéeyaloo ko soppoo ko la lay taqaleeg moom defoo ko kooka bu demee ba ca biir bàmmeelam ca lay xam ne lam doon def lépp àjjana layam te ñuy dëkkaaleeg yàlla bu ëllëgee sëñ Béthio mi may waxtaane nee na ma ne leen waa sawara yi ñee ñoom waa àjjana daanu ko ñee dëkkaale yàlla yay gis yàlla ñee gu ëpp googu te ahlu tasawuf yëpp ne gis yàlla dàq dugg àjjana jàng naa ki lu bari damay bañ a waxtaan yu may waxtaan di ko déwee jëm foofu rek waaye damaa bëgg nu xam ne sant gi mu nuy jàngal kum warut amul ci ñun ñëpp la war wax naa ko Cité Pilote gii fekk kenn ki taalibey sëñ Béthio yi daaree Cité Pilote may dégg day sant waa këram yaa ngi taal télévision bi ba li may wax ci biir ëtt bi wax jaa ngi jaxasoo ma ne leen yéen ñoo ngi ci biir saal bi xale bii lii muy def fii ci penc mii da ngeen koo xamul ci seen ëtt bii waaye bu ngeen xamoon yéen a fiy jiitu
ndax yéen ñooñu de nu leen waree war nu mu ko waree war nu noonu la leen waree sant Serigne Saliou ndax Serigne Saliou mi muy sant de na ngeen xam ne suuf sii ñu taxaw di ko sant ngi koy sant garab yii ci kër gaa ngi sant Serigne Saliou doj yaa ngi koy sant obse yii ngeen gis ci kër gi lépp a ngi sant Serigne Saliou am xarawal ba ti keroog boppam jubloo mbooloo ma ne jërëjëf Serigne Saliou fii ki cité Pilote ci Thiès moo tax sëñ Béthio li muy jàngale boo mun ndimbal da ngay defe ne moom lennam la wala lenn kentaakoon ñéppi santaakoon lanu ku doonut kentaakoon di yéefar yàlla ne ku ma santul weddi nga ma ima shakara bi ma kafuran la wax sëñ Tuubaa ne wa an silu shukra makkaanal kufri ku santut ku doonul kentaakoon lor doon nan koy sant sëñ Tuubaa nan koy sant te ñu koy sant nii mu goree ba woote ne kaay leen sant le ma yàlla muy màggal gi ngeen jàngal nu cant nu ko raw lan war a yëge loolu ndax li ko yàlla defal de lim ki dañ ñun dëgguñu dara te lu mu am bokk na ko nun defal na nu ki léppam mu wax ne ku ma defal loo man ma defal la loo mënut ku ma defal loo mënut ma defal la jomb moom nag lim man lépp da koy jox Serigne Saliou wekk yow googu dara moom sëñ Béthio liggéey na ba retraité amul oto amul kër daanaka ndakaaru daal luyee woon Lobat Fall duggee fa soxna am su baax soxna Aïcha luyee fa la ci golf fi ñuy wax àngal sëñ Béthio dugal fa soxna Mboose te liggéey di administrateur civil ak soldam yi ak li mu liggéey ci ay milliards jaar kii loxoom ndakaaru dafa luyee bi mu demee ndakaaru sëñ Cheikh Béthio mi joxe léppam sëñ Tuubaa ne ko def ma defal la loo mënut ku ma defal loo mënut ma defal la jomb la man lépp mu jox ko sëñ Saliou sëñ Saliou defal ko lim ko defal ak këram yooyu ni mu baree jamono ji ay junni ca Madinatu Salaam ay junni ca Touba Jannatu Mahwa ca Touba Gee ay junni amuy kër ci Europe Amérique Asie am ay kër France sëñ Béthio lii ko sëñ Saliou defal war te tax ñun ñëpp ñu nangoo ñàkk suñu lépp ci sëriñ Touba xam ne li muy def kenn mënu ko li mu am ku ko mën a am ku ko mën a may nit Cheikh Béthio te boo gisee nga naan daa bëgg kër fekk déedéet ak a bari suuf ci Sénégal gi ak a bari kër waaye daa jëloon lépp a jox ko sëñ Touba loolu defub sëñ Touba la ku ci gis lenn xamoo dara ñu amul ndimbal day nekk ay formation ak lu ne leen koy ji nak ndax ngir jaaxal gum leen jaaxal waaye day sëriñ Touba mii nga xam ne kàttanam amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem moo ko defal lu mënut lii kenn mënu ko itam kenn mënu ko may sa bopp kon nañ ko bañ a gogu te jox ko suñu lépp ngir sàkkoo ko lam nu manal nit murit day jaay li sëñ Tuubaa boppam jox ko lam man lépp ngir jënd ko lam ko manal boo ko defee paju aajo mbir mu jub murit yi daan wax sëñ Saliou jàkkaarloo ba ne ko sëñ Babacar Bousso moom ma doon wax bayitam yooyu dafa def benn bayit daf ne ko woon hadallaahu kulla xalbuhu kulla hadin fa hada ahlahu li subli najaati noonu sëñ Tuubaa doone ab kaamil noonu la sëñ Saliou doone ab kaamil hadallaahu xalbuhu kulla hadin fa hada ahlahu li subli najaati ku aju ci moom mucc ki nax àdduna bi àllaaxira kaay li ma làq leen nag kenn du leen ñeme ba di leen laal koo fi bàyyi di làq ci koo xamante ni kaay ñu ànd daw ku leen ku ma duma da man day bu doon mën a duma ko def te barkeem boobu may wax tam ki daan maye séem te coow li daan ci faral di am danoo jàngul ku tedd ki rek lam yëpp xafil xalqi su waa man yet bu barakat yi xat ataani mat lu bu moo ko wax nee na li ngeen bëgg lépp ma ngi sama loxo bi man Serigne Touba kenn du fi am dara ki lu sama barke sëñ Béthio Serigne la mooy jàngale murit gi di jàngale li Serigne Touba bëgg ñu mel ni di bëgg li Serigne Touba bëgg ñu doxee ni moo tax léppam ku koy déngat ku ne sa ndimbal la bariwut xam ngeen ne Rasulullah li mu wax ne duñ bëggante ngir meen duñ bëggante ngir alal duñ bëggante ngir ay alal yu ñuy jokkalante moom ak mayeem kenn gisul sax muy laaj ak kenn man damaa jaaxal moom Cheikh Béthio yi may waxtaane yëpp taxawaay dañ ki taxaw ak ni mu koy dunde te amu ci complexe te waa Sénégal day ñoom may dégg waaye Rasulullah maye na ay soxna ci ay saari alxuraan kenn maye na ci jaaro jël sa jaaro bi jox ko ndax bëgg rek nga wone sa bëggeel waaye Serigne Béthio fustéem bii ak barkeb Serigne Saliou woom ji dafa naa ne ku dégg li Serigne Touba sëñ Saliou Rasulullah wax Serigne Touba ne ñoom duñ bëggante ngeen men duñ bëggante ngeen alal jëmmi Serigne bi rek la ñuy bëggantee loolu nag mooy Cheikh Béthio ba mu ko defalee lim mënut it mu nang koo ñàkkaat ki Serigne Touba mooy ku ma defal loo mënut jël lépp lu ko Serigne Touba Cheikh Saliou defal mu nekk koo ñàkk ci sëñ bi dee ko feccal léegi gis ngeen bii génn ni ngeen gisee ma wane peccam moomu jublu mu ci lu bëggoon cee barkeelu rek ci peccam mii ndax di ko feccal kenn ku ne xam ne
moom Cheikh Béthio li ko Serigne Saliou defal lépp da ko koo gënal ci mbedd lay fanaan ci ku day ne moom kun defal loo mënut loolu te kun commencé defal yaa ngi ko jafe lool tëju nit ñi di la xaar waaye moom day tëjuwul kenn ki ëttam ba lay toog ak piliyaanam ba ak di fekk nit ñi mooy defal gi Sëñ Tuubaa loo mënut kët da koy bokk waaye buñ ko doon tënk defal Sëñ Tuubaa loo mënut nga ne ma sëñ Jibi luy defal Sëñ Tuubaa loo mënut te yàlla ne laajuma kenn lu mënut teguma kenn lu mënut te kenn mënta def loo mënut wolof yi wax ko fii ci réew mii ma ne la mooy li la Sëñ Tuubaa defal nga nekk koo ñàkkaat ci moom nga delloo ko sëñ bi mooy noo koy delloo sëñ bi nga xam ne du yow mooma nga bañ cee gis sa bopp gis sëriñ bi ci sa lépp xam ne mooma sa kattan mayu la lii gënoo nit ñi toog raamal la ndey liñ lay jox gënoo leen ndey tax ñu jox la ko gënoo leen tax ñu jox la ko sa man-man mayu la ko nga gis ci sëriñ bi ko def te bañ cee gis sa bopp bañ a jàpp ne ngaa gën a xereñ bañ a jàpp ne ngaa gën a ëpp doole wala ngaa ëpp man-man loolu mooy delloo Sëriñ Tuubaa lim la defal ci tënk lu jombe li mooy bayit yii mu ko jox te muy bayit yëpp moo ko moom daanaka moom Cheikh Béthio mu bi Sëriñ Tuubaa yëpp la moom ndax li jombe li kat mooy yaaw mu takkallimi Sëriñ Tuubaa ju ne mu firi ko ci yow yaayu mu takkallimam yàlla defal na ma nangamam ju ne boo ko làmbee ki Cheikh Béthio fekk ko fa mooy yaaw mu takkallimam ju ne la mu doon te kenn musu koo doon te kenn dootu ko doon la mu am te kenn amu ko te kenn dootu ko am mu defal la ko loolu mooy li jombe madda ilayya madadan li yoxludu fa taabati nafsu wa taabal xaladu madda ilayya waasihun munfaridu nay leen bihi fii abadin anfaridu aqaaliyal baaxi sukuran xat sadar min faydika baynal xiyaar yaftadir yàlla defal na ma loo xamante ni moom aji yaatu ji nga xamante ni kenn xamul li mu def ni mu toll ku ne la defal moom yàlla daa yaatu lu xaddu yàlla waasihun munfaridu kenn kooku càppaacoli gii ak kennal gi ko Sëriñ Béthio kennal te Sëñ Tuubaa ba muy jàngale ku am tawhid dafa wax ne ku xam yàlla mooy koo xamante ni xalbun mu waaxidan bi sukrin laa yarim nee na mooy ko am wéetal yàlla te bañ koo bokkaale kenn xam ne lépp mooma ba noppi nag sax ki di ko sant nee na Sëñ Tuubaa neen looloy màndargaam ko xam yàllaam gu rëy gii moom Cheikh Béthio nangoo ñàkkaat li ko Sëriñ Tuubaa defal lépp Sëriñ Tuubaa ba mu jaral koy fecc say kilifa gu day ne moom administrateur civil lépp Cheikh feccam mii ku ci mënta gis yéemu kéemaan te ñu ko daan fecc ne ki yoon wi bari lool yoonu murit man kii may wax Sëriñ Tuubaa boole maa ngi moom te li ëpp li mu am ma jële ko ci loxoom daana toog di pàkkar ñi te Sëriñ Tuubaa ko lan ko joxoon moo ko tuddee Ibra Mbooj ku bëgg fecc ku bëggul gata soo móor lu ñu fecc ba ñaq tooy xap sëñ móor ko ba kan wutu mu néeg lay ko ba mu nooy di woon caayaam joo xam ne di fecc sëñ Bay Saar ak geneen man naa fee lim ñu bari damay bañ waxtaan wi gudd waaye li may wax murid yépp ko war a xam te pourtant dañ koy wax sax naan bu na warul am néeg fecc ba sàllar ñi ko moon war dana war a sant bay fecc ñépp koy wax jar na fecc bay yaaba ka ko way di xalam ak a réeti jar na fecc bay yaaba ka ko way te boy ko soxna jaara di sëñ Masamba loolu xam-xam yooyu ñu wax ñoom mag ñooñu ñun ñu bëgg a nekk fi te kat fecc mi kii li mu wax dafa xoode ku bëgg fecc la wax te sëñ Tuubaa Cheikh Saliou ne ak kent mooy bëgg tey bëggle bëggum yàlla mi yàlla ne bëgg yàlla bëgg ne te sëñ Tuubaa bëgg ne bëggum yàlla moo ëpp ngërëmam moo war a ngërëm yomb fa moom yàlla kum gërëm mën naa bëkki bañ a bëkki yow de waaye kum bëkki yow ngërëmal yàllaa nga ca biir mbëg mi sëñ Tuubaa Cheikh Saliou taxaw xel comme ni maa ngi leen di bëggee ñun taalibé sëñ Béthio yi mbëg moomu ni mu ëpp ngërëmal yàlla ci ku xam tasawuf te jàng ko nag li may wax moom ay téere ci wax lu bari bari la waaye jarul di waxtaane tënk gi doy na sëkk ci ku borom xel feccam mii te boo demee ci Sénégal gi ku fi ëpp sariya Alaaji Malick boo demee ci xilaasa ba Rasulullaay demee Madinatul Munawwar gàddaay sopp noonam ya jëm ci soppeem ya ñu ne nañ ko reyandoo kenn ku ne joxem ponkal yàlla joxe ko ndigalal génn mu ànd ak Ababacar dem Madinatul Munawwar ñu yëg ci seen taatu kaw garabe di ko séenoo ko ak bége di bind ba mu ko gisee seen sar xoole yaag talaxal badru alay naaja ak seen pecc ma ak seen tëgg ma Alaaji Maalik ko wax de
nee na yaqul na nahnu jiwaari daari baati du foofi wala sa fi darbi hattallaahi min isami alaaji maa ne tëgg ma giñ naa ne bàkkaar nekku ci comme neex nag tëggum waa kër sëñ Béthio naqari la waaw comme neex nga atte waa kër sëñ Béthio ci leneen li alaaji maa di jox ca ñooña nga atte ci waa kër sëñ Béthio ci yeneen ndax ñàkk nangul Cheikh Béthio imma aha amarat bi raxsi min tarabin fa maa laha bi zaka min isamin alaaji maa di nee na pecc ma soxnaam yi yëngu nañ fecc ma bàkkaar nekku ci feccum Cheikh Béthio mi ak ñi mu toll loolu daal duma ci sori ndax réew mi moom léegi lu waay wax mën naa xaw a yàq sax li nga doon bëgg a jàngale waaye dama doon jàngale rek lu jombe loolu kon nan mun jox Sëñ Tuubaa li nu mën lépp te lu mun jox ñu nanga koo ñàkkaat ci moom ngir jënd la der adduna du kër te lu gàtt la li muy gàtt adduna li muy gàtt ñun dund ko adama ko gën a gàtt la si Abdoulaye wax nee na gàttaay ak dund ak doomu aadama muy gàtt man ngaa ko gën a gàtt kenn ku ne boo fi defee tuuti da ngay dem ba dootoo mën dara te bi nga war cee fàggu ci man ba tuuti boobu fee nga jëm te dara du fa jeex nga war ko cee fàggu fee nga xam ne dara du fa doy fee nga xam ne dund gu dul jeex la suñu dund gu gàtt gi nga jënd ko am fee am bu dootu tàggoog yow war naa tax ñu gélloo ko lim nu jox lépp xam ne adduna du dara bañ ko cakkaay bañ ko tiiroo di ko def ngir Serigne Touba ne Cheikh Béthio ma loolu lu mu ko jox mu nekk koo ñàkkaat ci sëñ bi te di ko feccal ak way ngir bëgg ko ba mu gënal ko lépp daraja yi mu ko jox ak li mu ko defal li muy réy moom mi ko defal ko gënal madda ilayya maddadan loolu ñaari madda ilayya yooyu madda joo gis nag dafa am mu middu bi kenn mënu koo tàggaleeg maddat bi dafa mel ne ruu ak sa jëmm ji lu jëmm ji man rek ruugee sëñ Saaliwu lépp Cheikh Béthio sëñ Saaliwu rekk ku ko xam loolu la demee ku ko xamul noonu la demee ku am xam-xam nii la demee ku amul xam-xam nii la demee amul benn madda ilayya bu ñuy wax te amul mu middu ka ko defal mooy sëriñ Saaliwu kon yàlla nañ ko xiir ki sant ko te di ko santle sëriñ Saaliwu yàlla nañu yàlla xiir ki sant ko te di ko santle sëriñ Saaliwu ndax lu am ci moom sëriñ Saaliwu noo ngi ñaan daal sëriñ Saaliwu ndigal yàgg fi loolu te wér noo ngi ñaan ndax gis nañ ne wallahi ku ne sa tamit bàyyi wax gis nañ wayi ni mu ko duggee ak mbég mi te li gën a fidèle ci liy wane mbég mooy fecc mii ngay gis doo dem ci stade wala nga dem ci làmb ba nu daan mbërum kenn ba jibalee ak tëgg ma xumb ba mu mën a fecc ba mu mën a yëkkati tànk ku mu bégul du fekk de ku bégay fecc te sëñ Saaliwu woo loolu cant gi bég tey bégle la fecc moom moo gën a fidèle moo gën a dëggu ci liy wane bég damay bañ a làkki tubaab ndax waxoon naan dama ko tere waaye am fecc gën a mën a wane am mbégte saa su ne nit ñaa ngi yàggaayul seen soxna yi kenn ndax bég ci ñoom saa su ne nit ñaa ngi yàggaayu ci seen bisi xew yi ndax bég ci la leen yàlla defal bu nuy ngénte di fecc bu nuy demee ci jàng yi di dang di fecc sunu mbokki Baay Faal yu baax yi di sikar di tëgg di fecc seen mbokk yi la ñasee ni ma gëste ñoo xamante ni ñoo nu dàqat fecc sunu mbokk te yaar yi léegi daanaka ak waa Laayeen yi nga xam ne dañuy def seen mouvement bi ñuy def seen loxo yeeg ni ñu koy defee loolu ku ko bëgg a weddi ci réew mi yaay kan foofu daal laa ci yem damay bañ a xaabaabal te bëgguma déranger may bëgg di jàngale rek bëgg ñun ñëpp ñu bokk nangulante bëgg ñun ñëpp ñu bokk bennoo bëgg ñun ñëpp ñu bokk bëgg yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa te xam ne mooy bëgg lépp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh